assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi nekk ci Hurrasul Irada yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm yal na yàlla defal nu jàmm ñuy dégg jàmm di gis jàmm yal na ñu yàlla jàmmal keroog bu jàmm jafee yal na yàlla jàmmal nu jàmmal suñu njaboot kër ak àll yal na yàlla musal nu musal suñu njaboot kër ak àll yal na yàlla aar nu aaral nu suñu njaboot kër ak àll yal na yàlla wërsëgal ñu lew wërsëgal ko suñu njaboot kër ak àll yal na yàlla dàq balaa beeg wopp ji ci réew mi te dàq ko ci àddina bi yëpp bi jaay bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ku ñu nar a mbugal nag ba ñu fàtte yàlla moom yal na la yàlla mbugal yow ba nga fàtte ne nun ndax nu mucc te nag noo ngi waxtaan ci masiratul insaan fi rihlatihi al arba'i maanaam nit dafa am ñetti embarcation ñetti tukki ñetti waajaayi tukki ñetti jaaju yoo xam ne ñeenti jaaju yoo xam ne daf koy jaaju jóge ci fii dem ca fee jóge ca foofa dem ca fële jóge ca foofa dem ca fële ba muy egsi ci nit ba muy egg ci nit ku ne condom ba muy egg ci ab niiw ba muy egg ci biir bàmmeel ba muy dekk yomal xiyaam ñeenti escale yooyu nag kenn mucc ci du nit ku baax du nit ku bon du nit ku gëm yàlla du nit ku weddi yàlla du ab yonent du ab wàlliw du xutbu du xaw si samaan du kenn ku ci mucc kenn mucc ci ñëpp la boole maasale boo gisee ñuy wax ak nit ñi nii nag mooy dañoo bëgg a delloo nit ñi cosaan kenn ku ne nga xool sa bopp dale ci sa bopp ba ci say tànk nga xam yow yaay kan sa moroom mooy kan nga xam ci nan ngay def ba mën a gën sa moroom ak nan la sa moroom di def ba gën la nga xam ne yow mënoo gënee sa moroom ci sa jëmmi bopp ji waaye sa jikko ji nga koy gënee boo déggee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi di ko wax ngën ji mbindéef wa innaka la ala xuluqin azim moo tax boo déggee ñi di ko wax raw ji mbindéef wa allamaka maalam takun taalamu moo tax boo gisee ñi di ko wax man ji mbindéef taahi ma ansalna alayka alqur'ana li tashqa moo tax yonent yàlla Muhammad mooy ngeen ji mbindéef ci yàpp wi déedéet moo ñun ñoo ko bokkale képp mooy ngeen ji mbindéef waaw ci la ndax daa gën ñëpp jikko wa innaka la ala xuluqin azim yàlla moo ko ne yow yaay borom jikko ju màgg ji yow yaay borom jikko ju màgg ji jikko ju màgg nag amut aw yàpp amutu sant amutu askan amut fu mu dëkk dañ koy yaree doomu aadama mu nekk ko léegi nag ndegam jikko ju màgg dëkkul fenn jëmm ju màgg nañ seet fu mu dëkk ndax ginnaaw jikko moom ju màgg dëkkul fenn amutu askan jëmm ju màgg fan la dëkk yàlla suñu borom dafa wax ne walaqad xalaqna al insana min sulalatin min tin benn ngoog summa ja'alna nutfata fi qararin makin ñaara ngoog summa xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudqa fa xalaqna al mudqata izama fa kasawna al izama lahma summa ansha'naahu xalqan aaxara fa tabarakallahu ahsana alxaaliqin summa innakum ba'da dalika lamayitun summa innakum yawma alqiyamati tub'asun tomb yooyu yëpp doomu aadama daf cee jaar muy rihlatul ula rihlatu thaniya ak rihlatu salisa yàlla dafa wax ne walaqad xalaqnaa bind nañu al insana nit min sulalatin min tiin mbellee ko ci ban foofu képp kuy nit rek yaag sa moroom yéen a fa yem summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin ñu def ko mu doon toq maniyu ca saxuwaay bu barabu ba te moo di ru'umu ndey ja foofu itam doomu aadama yëpp
ñoo fa yem summa xalaqnal nutfata alaqa léegi nag toq ma nii googu ñu def ko alaqa mu mel ni ak tolin gu wékku foofa itam ñépp ñoo fa yem fa xalaqnal alaqata mudxa léegi alaqa booba ñu def ko mudxa mu mel ni lu ñuy sàqami ba bañ di ca marqué foofu itam ñépp ñoo fa yem mu mel ni lu ñu sàjj fa xalaqnal mudxata izaaman ñu wëlbatiku nag jël mudxa boobu sàqami boobu def ko izaaman ay yax foofa itam ñépp fa yem fa kasawnal izaama laxman yax ya ñu sànge ko aw yàpp akub der foofa itam ñin ñépp ñoo fa yem summa ansha'naa xalqan aaxara ñu daal di def meneenu mbind te moo di mu nekk nit ku ne coppoy ami nopp ami tànk am ay loxo am ay bët te loolu itam foofa ñun ñëpp fa yem kon fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin tomb yi ma wax moom ma paateeg ma sàmbaag ma dembaag ma borom jamonoog ma wàlliw kamaal ak ma bandi ba ca kasabaag ma président ma ministre ñoo ci yem ñëpp ñoo maasee ndoo ci sulalatin min tiin nutfatan fi qararin makin alaqatan mudxatan izaaman laxman ansha'na xalqan axara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin foofu moom mënoo pexe aw lay ak i pexe ak noo mën a def yaag say morom yéen ci yéen kañ nga koy raw mooy ba nga defee la yàlla santaane bàyyi lam tere kon escale yooyu ma lim yëpp nga xam ne doomu aadama mi ngi koy escale jóge ci imis te moo di ban bu nooy boobu nga xam ne bu ngelaw dikkee da yëkkati ko bàyyi fa jembaraay ak peppe suuf ya te loolu mooy liy dundal doomu aadama mooy sulaalatun min tiin loolu mooy imis la ko tubaab di wax mooy bonax tiit maag yow ak keneen ñoo ci yem tukki boobu yaa ngi koy def ci ñetti escale benn bi mooy al madda mooy rihlatul madda te moo du tiinun nutfatun alaqatun mudxatun izaamun wa laxmun loolu moom gaa yi noo ci bokk yem ma sàmba tanewu ci ma demba koo gis muy daagu di wéy mas naa doon toq ma niyu koo gis muy daagu di wéy mas naa doon tiin sulaalatun min tiin koo gis muy daagu di wéy mas naa doon alaqa ca biirum ndeyam koo gis muy daagu di wéy mas naa doon mudxa ca biirum ndeyam koo gis muy daagu di wéy mas naa doon izaam ca biirum ndeyam koo gis muy daagu di wéy mas naa nekk izaaman wa laxman ca biirum ndeyam loolu ñun ñëpp ñoo ci yem loolu doomu aadama yëpp dañ ko war a xam diggante boobu yëpp nag benn étape la tukkib ñaareel bi nag mooy bi mu jógee ci étape boobu te moo di bonax tiit ndoxu man niyu alaqa mudxa izaam laxmun wa izaam foofu ñun ñëpp ñoo fi yem ñu déclenché foofu nag ñëw ci deuxième round bi mooy lan moo di almar'atu saniya te moo di rihlatul xayaat addunya min xilaali nash'ati nafsi ma al jasad wa muwakabati alahu jamono ji nga xamee ne bakkan bi day ànd ak jëmm ji mooy biñ ko walee ruu gi fa rafaxnaa fii min ruuxina ruux bu génnee di dem ruux la tudd bu nekkee ci biir nit ba nafsi la tudd loolu nag ñu bari xamee wuñ ko noonu ruux bu tàggali ko jëmm nekk fële ne jëwu kooku ruux la tudd waaye su duggee ci doomu aadama nafsu la tudd moo tax bakkan ba dog na ruuga dem na waaw loolu la di wax nit da lay wax nee ma ñàkk sama bakkan te raxula bakkan bii ngay dagg ci sa kanam gii di ko sànni bakkan boobu mooy ruux waaye ruux bu génnee ci nit la tudd ruux waaye bu duggee ci biir nit nafsu lay tudd
léegi nag soo xamee ne tàqalikoo na ak ruux tàqalikoo na ak jëmm tudd ab niiw moomu tuddaat ruuga mu tuddoon dellu ca cosaan la nga xam ne fa la ko boroomam féetale loolu doomu aadama yépp ñoom ñoo ci yem kon ci côté bi nga xam ne filees di manantee du ci côté boobu ndax ñoo fi bokk cosaan ñun ñëpp ñoo fi bokk yem ban côté ci la ñuy manantee ñi ngi manantee ci côté xuluxul azim ñi ngi manantee ci côté taatu rabb ñi ngi manantee ci côté tarkul maasiya bàyyi mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla def ndigalul yàlla bàyyi ay tereem fa la gënante ba nekk yaa ngi dégg fa la gënante ba nekk saari'u ila maxfiratin min rabbikum yàlla wax na ko ci alquran yàlla wax na ne wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna mbooleem li yàllay wax ne nañ ko xëccoo di ko njëkkalante lépp du juddu du yàpp du yax du aw sant du askan boo bokk du maam jula jur du tarixa boo bokk du dëkk boo bokk xam nga lan la yàlla di wax ne nañ ko njëkkalante mooy jëf ju rafet ak jikko ju baax loolu la doomu aadama yi war a gën lantee ci lañu war a man lantee ci lañu war a rawlantee te loolu nekkul marchandise mu nekk ca marché ba ji di ko jaay ba alal di ko jënd nekkul li tamit lu jafee am ba doole di ko maye laajut loolu li mu laaj rek mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ndigalam ak ay tereem loolu mooy mën a tax nga am jikko ju baax ji tax a dugg aljanna ëllëg loolu mooy la ma waxoon démb ne rajaa'u jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati yaakaar ajjana ju àndut ak topp yàlla moom te maa ngay topp yàlla te toppoo ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan toppe moom loolu moom ay wor yu dikk ca kanam la te bala ngaa xam ne ay wor la malakal mawti dikkal la li lay xamal ne ruuxu mooy ruuxu bu àndee moom dong te mooy nafsu bu àndeek jëmm wa nafsin wa ma sawaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha inna nafsa la ammaratun bisu ya ayitu an nafsul mutmainna la wala uqsimu bi nafsi lawama foofu yëpp nafsu la yàlla tudd te nafsu googu mooy ruu ci bitti mooy nafsu ci biir doomu aadama marahil yooyu nag nga xam ne mooy ñetti marxala yi nga xam ne ci la doomu aadama di jaar marxala bu njëkk bi mooy maanaam marahil yooyu nga xam ne ci la doomu aadama di jaar mu di maralatul ula ak maralatu saniya ak maralatu salisa ak maralatu rabia moom ginnaaw bi mu juddoo kenn ku nekk munta ñàkk jaar ci marahil yooyu bala ngaa dem yowmal xiyaam bala laa deewa jël fii wàccuwaay yooyu kenn ku nekk dina ca wàcc doomu aadama ju nekk dina nekk ci maralatu laibi dana nekk ci marhalatu lawi dana nekk ci maralatu zina dana nekk ci maralatu taxaafuri tafaaxuri wa takaadur loolu soo demee ci alquran da nga ko cay fekk yàlla dafa wax ne ca suratul hadid i'lamu annama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaadi ka masali qaysin ajaba alkufaara nabatuhu summa ya'iiju fatarahu musfarran summa yakunu xutaaman nag mooy ñu yóbbu la ci sëg yi dem sóoli la waaw yàlla moo def marahil yi muy wàcc waay yi nga xam ne ci la doomu aadama di wàcc yàlla ne i'lamu annama alxayatu dunya na ngeen xam ne dunduk àddina ñeenti escale moo fi am benn bi mooy laibun po te po gone yi ndaw yi ne ci mbedd mi di jal bu jëlaa naka dóor dàqee ka palaal lin ñoo koy def wala wun mar arab ñaareel bi moo di caaxaan te loolu ñi koy def moo di
ñi dem ba dëgër. mar alam ñetteel bi moo di zinatun te zina moom boo demee ba egg ci doon waxambaane nag di watu ay boobu yëg di ceg daaw nag di rasta sa bopp ak bënn sa nopp di ci takk ay jaaroog di takk ay lami loxoog ay lu ne nga dugg ci loolu moo di zinatun te zina boobu ci jamonoy waxambaane la ko nit gi di def wa tafaaxurun baynakum boo dem bee zina nag nga dem tafaaxur te tafaaxur ak takaasur fil amwali wal awlaad boobu moom jamono ji nga xam ne ci la ko doomu aadama yi def mooy bu mu demee ba nekk mbañ mi rus wàcc nag jëm ci war a màggati nit ki si door a juddu du daqee nëbbtonte ruur ndombo jal bu jalaam ñeeg gar tombe yooyu lay def wa loof façon foy Sénégal yi xam ngeen ko du ma leen ko nettali bu jógee ci boobu ci mar alab boobu nag mu dem ci mar alab ñaareel génn ci ngone jëm ci bëgg a dem ci ak waxambaane su boobaa nag ma nga ca sangu ma nga solu peñewu raste bopp bi takk ci ay dàll yu rafet ci mbubb yu rafet gis nit solu wàccee tubéy mu ne damay ceg daawun comme gaañi bu gaañ ki dem mbagg mu ne damay dem mbagg comme moom maanaam bu nekkee ci waxambaane ci mar ala boobu ci lay toll su demee nag ba nekk ci mar alab doon mbañ mirus nag fi lay duggee nag ci bëgg àddina damay jees neeru damay sol ay dara yu ñu daamina damay am 4-4 8 dem ci ay milliards damay funkuli ko toll noonu am naa jabar maa ko dàqale gaañ am naa kër maa ko gën a rafetle jur naa doom yu bari maa leen ëpp ay doom denc naa compte bancaire nangam loolu moom boo demee ba nekk ci mbañ mirus nag boobu nag la nit di dugg nag ci tafaaxurun fil amwaali nag waaw bëgg si foofu nag moom léegi nag moom bëgg si foofu moom day daal di dem ci jamono joo xam ne tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali nag wal awlaadi takk naa ñeenti soxna am naa nangami doom am naa nangami kër am naa nangami wote denc naa nangami milliard dëkku naa fi waaye xam nga nawet bu dee jeex ba bët wàcc dugub ji ñu góob góob gerte ñax mi tàmbalee wow max gi nekk ci taat yi di ko max bala ngaa dem ñaari weer gis nga ni muy def ay moñax tiit xutaaman lay def mel ni tool bu nu ruute loolu ñuy tiitaroo ko jangte lépp amoon na fi rek te lenn nag du la ci topp alaxira lu dul la nga def te yàlla tax waaye lu dul loola du la topp alaxira doom aadama warta yor jikkoy baaju nuñ koy waxee te du bokkut ak baa sax baa moom am na njëriñ maanaam doomu aadama warta yor jikkoy copine waaw copine moom day funkale ko rek ba bëgg a tol ni ñay te buñ ko xusee am maa ciipi la munta ub làmb waaye nag day funkali ko ba tol ni ñay doomu aadama su eggee ci nekk kaxlu rek day tàmbali nag léegi daal yenu àddina yenu goo xam ne kenn mënu koo misaal waaw yenu àddina façon yenu goo xam ne kenn du ko mën a misaal waaw bis bu nekk la ngay sol mbubb ma ngay sol dàll wa ngay sol mbaxna ma ngay sol lanet yi ngay sol montre bi ngay takk fuñ la gis nga solu daal buñ la gisaatee ëllëg nga sol leen sa alal yëpp nga def ko ci ay mbubb nga xam ne buñ évalué woon am na kilifa guñ mas di miraas du ma wax ne sëñ diw nag du ma wax it bàyyi diw ndax xaw ma sëñ la xaw ma bàyyi la waaye montar yi doo nga motoon na ñaari saaki diplomate ba mu fees ci façon montar te du montar oustaz kii de montar yi gën a fort nag la waaye ñaari saaki diplomate daanaka feesoon na ak i montar bu bii dañ koo jël ci salle bi ba muy lal ko ba muy lal tabax ba lépp loo bañ leen ñu gis ko gaa yaa ngi koy baleeka lambajee séddale ko lépp mu jax yow juróom-ñaari mètre képp ana nga saxe nga ba seey bu yàgg nga bàyyi fa lépp waaw kon lépp loo xam ne doomu aadama am na ko ci àddina te defu ko ci jëf ju baax mu dem alaxira fa muy mujj ak moom rek mooy mu nekk xutaaman nee na alal jooju ak tiitar boobu ak jaag-jaag jooju ak ëppalante bi alal jooju ak wonewu boobu ak denc milliard ak yi mbay jees ñeer ak bubb yi rafete ki dàll yi rafet yeeg oto yeeg tabax yeeg lépp nag yàlla ne su ma la koy misaal day mel ni waamewu dikk yéen yéefar ya gàncaxam nga mu taw ba tooy yàlla saxal ñax mi àll bépp ne tat doon am ñax mu rafet waaye fa muy mujj day mujj xooy yi
fan lay mujj day mujj dee fan lay mujj day mujj nekk am poñox tiit nag yi di ko riite de ci biir àll bi ngelaw li di ko ëf muy naaw lépp li nga am di ko dang-dangee guddi ak bëccëg di ko ut di jàll bëgg ne kenn du ma ëppale ba doo ko jut ci fu neex yàlla fu nekk mu jaral la fa dugg ngir bëgg koo am soo ko amee ba noppi lii foos ba lay mujj lee sën ba lay mujj lee dee ba lay mujj dee ba ko fi lay mujj day mujj rek mel ni tool bu ñu ruute mu moñaxtoo dul am benn njëriñ li dul màbb nag te du yàqu du ñaaw du sa partiku du rëcc doo ko ñàkk du tàggoog yow te foo dem mu fekk la fa moo di sa jëf moo tax jëf ak rekk jël Maam Ibrahima Fall moo ko am wax jëf rekk jël fii yóbbaale fa nga jëm mu baax ci yow mu bon du da nga rëcc loo ko doon defee waaye bés bu ñu nee jël leen te dem suuli dara du la topp lu dul sa jëf ju baax moo lay topp sa 4x4 yi fi nga koy baax sa milliards yi fi nga koy ba aqaaraat yi fi nga koy ba aqaaraat yi moo di tool yi du jeex 2 junni hectares 1 junni hectares fi nga koy ba dongo yi raxasu di la béyal fi nga koy ba woto yi fi nga koy ba nag yi ñu wulli fi nga koy ba xaalis bi fi nga koy ba yére yi fi nga koy ba loo yóbbuwaale la nga doon def tam jëm ci yàlla moo xam loo lekk mu rees la te yàlla taxoon nga di ko jaamoo yàlla moo xam loo leyal sa mbokkam jullit la te yàlla taxoon nga di ko leyal moo xam loo defoon ci yoonu yàlla moo xam da ngaa tabax jàkk moo xam da ngaa bënn teen moo xam da ngaa xàll aw yoon moo xam waaye daal li nga def te taxu keneen a tax loolu képp ngay jot li nga def dem tax nag bis boo fi jógee dañ koy toj ni ay tax mu nekk xutaaman waaye buñ la yóbboo ci bàmmeel lu dul sa jëf ji baax du la fa fekk li nga am lépp ñu dina ko ñee te du ak jaamu yàlla fi nga koy fekk fi nga koy bàyyi boo dee dem ñeneen a koy séddoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man yéem na ma ki nga xam ne day may ay noonam tey xañ ay soppeem saa bay na ko waaw Yonent bi naka la nit di maye ay noonam tey xañ ay soppeem mu ne bu dee loo am dajale kay say doom taxaw di xaar naan na góor gi dee ba ñu séddoo ko yaa ngi may say noon ndax ñoom ñu dégg a bëgg yow man xiyam boo demee loo fa yóbbuwaalewul doo ko fa fekk te foofa la dund ko di continuer foofa la sa pay ëppee def ci yoonu yàlla moo di may say soppe denc ñi doon ko nag moo di xañ say soppe may say noonu amul njëriñ yan yàlla ten ci jub tamit ki sellal